صلاة الذي في كل لسان وفي سفر أماني على ماء ما سوى السفر صلاة الذي في كل لسان وفي سفر أماني على barakati Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul jaaraama maam Thierno Sall ñu jëm diwaan di ngi sant mbokk taalibe yëpp di gërëm ñëpp di waxaat ne safar gi wax dëgg si yàlla safar gi lépp yemb na li war a maanaam jëmmal ngeen tey ji sëriñ bi lii lay wane ni sëriñ bi bu leen beetoon tey ji dina leen wax defaraat leen seen toogaay ndax lim leen sant ak lim leen digal yéen a ngi ci yéen seen kéem ak seen kattan jël seen i dërëm ak seen i fukk ak seen i ñaar dërëm li ngeen def nii mobilisation bi ngeen def nii mobilisation bu am doole la fii nag jëwriñ ma fi waroon a teew mais amaana comme moom dafa ànd ak sëñ bi dem Touba te maanaam xat-xat la boo xamante ne kenn mënu dara comme sëñ bi ñu bokk tënk ñun ñëpp ñu koy nangu rek nga xam ne ñun ñëpp benn lañ ñii suñu ci tànk lañ ñu bokk benn sëllir bi bokk benn sëriñ bi ñu jébbalu bi maam Thierno Sall imam mu tënk ñun ñëpp lii dafa war a gën a yaatu lii déwén waxuma la ay maraak ay yooyu noonu de mais ay gëlëm lay doon ak ay nag maanaam na ci bokk daal yëpp gën a jàpp nga xam ne lii du yëfi télé bi kese du yëfi fii kese yëfi ñëpp la na ku lay wàcc sant la ma sëriñ Tuubaa laa bëgg a dimbali waaw jàmbaar ngeen yàlla na yàlla gën a dëgëral taxawaay gën a dolli xéewal yi nga xam ne yéen ay jàmbaar ngeen lii nag da ko sëriñ bi lii nag na dem ba ci sëriñ bi xam ne leen li ngeen def nii yéen a ngi koy liggéeyal fii fi ngeen ne waaw
du yàlla war na Sëriñ Tuubaa waaw siyaar ñëpp siyaar goloom siyaar aduna siyaar si jawrin ñëpp di siyaar sañu kii nga xam ne kii moom sañu magam daar la ki nekk si ñun moo ko def si ñun amaana ba ñu ñëw daara moom moo ñu dalal ba dañ naan jawrin sax du gore di baalil jawrin jëbi mais avant jawrin ñun kii la maanaam tey bu ñëwee tey ba mel ni daal si sëñ bi moom la ñoo ko koy santaat bu wër di ka ñaanal bër baa ko si doole maam jone maam nga xam ne tey moom tey bu ñëw mu amaana mu siis ñu ba am mbootu ñu tey duñ dund lii mais tey bu ñëwee tey ba maanaam mu dund sëriñ bi tey si kàttan ak lépp maanaam moom la mais ñoo koy santaat bër di ka ñaanal buur bi am bàyyi ko fi nga xam ne kontaan nañ quoi bu ñamee sañ yoon sëñ bi rek moom la waaw ñoo koy kontaan ne bu baax di ka ñaanal buur bàyyi ko fi tamit asalaamaaleykum wa rahmatulah ñoo ngi leen di nuyu di leen ziar di leen gërëm di leen baal ak di leen baal ak yéen waa Ahlu Sikoor yi ñu ngi leen di gërëm di leen jaajëfal ci seen safar gi lu ngeen mel ren yàlla na ngeen mën déwén lu ko ëpp ci barke Seydina Mohamed yàlla mën na ko yàlla na ko def ci barke borom Touba nga xam ne mooy borom bis bi tey. waaw kontaan rek xanaa di ñaan yàlla suñu borom déwén dàq ren incha allah rabi ñu ngi koy waajaat bu baax nag te xam ne maanaam instant fi mu ne nii màggal gi comme ci lañ jëm dañuy xool programme bu déwén rek fi mu ne nii ci lañ taxaw nii jéem a xool ba xam déwén bu ñu demee ak gileem gi war a yeewu fii xam nga ne daaw déwén gileem daa war a yeewu fi ak nag incha allah rabi waaw ñu fas yéene waa kontaan nañ baax ñu ko bëggee woon suñu borom jàppal na ne ba lépp jàppandi bëggee nañ ko defee nga ni ñu ko bëggee dañ sant yàlla rek waaw di ñaan suñu borom déwén daal mu fekkee ne tasal ko mais ñu wér gu yaram ak poos bu baax xamante ne da ngeen aajo yëpp lu ñu bëgg dañ koy faj incha allah rabi jërëjëf di sant Sëñ Tuubaa baax na sant rek dafa ne ko daa fekkee déwén dañuy baaxantal waaye di ñaan yàlla mu gën a yokku daal gën a sax incha allah nga xam ne sëñ bi amul tànk ginnaaw tànk kanam la am bu ñu ko gëmee rek dëggal rek dañuy gën a nekk si kanam ay yaay faal lañ ay jigéen lañ amaana mën nañoo fekk feneen ñu nekk si soirée yi wala yéen fi la ñu sëñ bi nattoo day sant yàlla ay yi gën a santaat di ñaan yàlla sëñ bi gën a yokk suñu pas-pas daal bu déwénee ñu mën lu ñu mënoon rek mën lu ko ëpp safar gi daal ñu ngi ciy kontaan di jàmm mbégte ñu koy def chaque at xale yu góor yi booloo ak xale yu jigéen ñi ñu man koo doon benn pour defar fii waa Sikoor yi nag ay xale yu baax neex a nekkal nekk suñuy càmmañ baax am yitte tuxuñu naanuñu defuñu dara ñu def safar gi chaque at ñu koy def ñu ngi ñaan yàlla di ñu ko defal ñu koy def chaque at ba ñu rey ay nag ay gileem ay giraar jërëjëf sëñ Touba